mais ana loo ma mën a wax ci mbër bokk. auzu billaahi bismillah inna wali yàlla di sant yàlla bu baax xam nga di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam xam nga di sant suñu ñaani waajur di sant sama sëriñ sëñ Alaaji moom sëñ Abdou Dia borom Daaru Salaam Diwoli xam nga di wax ni ñu ngi waajal Kazu Rajab bi bu baax a baax xam nga di sàkku ñaan foofu tamit suñu waa kër sëriñ ci bis bu mag bi ñu jëm muy màggal Kazu Rajab yàlla defal ñu ci tawféex ak ay xéewal kii nag li may wax si moom bari na bëriwul quoi ndax moom booy bu neex a nekkal la ndax man wax dëgg yàlla su ma ko gisee sama xol day tooy ndax man dama bëgg nit ku jàmbaare ndax man dama di jàmbaar di tarkindaar waaw man xaw ma defet gañe rek laa xam waaw waxuma ni am na de gëw ma daanu daan laa gëm waaw gëw ma daanu daan laa gëm xaw ma ku ñuy tasel nag waaye na ko wóor ne na waaj ak ay mbokkam ñun fawuñu de barki Serigne Touba waaw luñ naan kéwal du tëb doom jëbët waaw ñun nag duñ ci silipaay caay lañ si kii dafa neex a dimbali Jackson bi ngay gis ni ak Jackson làmb ja doonul benn ndax dugg seem rek boo ko fekkee rek foofu ay tas mbokk la ay jox mais man li ma jaaxal ci yoon wi gis naa la ngay cabaxal ay kàddu yu yéeme la leex nii mais xanaa da ngaa bokk ci ñi koy tëggal ak yooyu wala yaa koy génneel fecc yeeg yooyu. xam nga dama di doomu Pikine sama gaay maa ngi leen di nuyu ñoom Alaaji Mbay di nuyu waa Bamba waa Lonase ba sama gaay yooyu nga xam ne ñooy Ilimaan ñoom Ablaye Taay nga xam ne ñu ngi fay waaj maag sama waaji nga xam ne war nañ faa dem. waaw ñëwal gaale rek. di wax ni ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp ak yéen tamit ci déplacement bii ngeen ñëw. nga xam ne mënoon na leen see bañ a fekk vraiment nga doon ku oyof yaak sama waa jële waaw maa ngi leen di ñaanal yàlla si lu baax a baax a baax kii daal boo bëggee dégg dëgg champion lay doon moo tax ki ñuy tasel xaw ma Edouard la xaw ma waaye bilaay bu yaboo nga waajal naa la dóor ca put ga nga reporté ma dóor la ca naanukaay ga waaw bu ko defee damay toog rek naan 1 2 3 waaw waajalal bu baax ñun pare nañ bu yàgg bis bu rafet rek la ñuy xaar. waaw mais bu ma déggee sa wax ji lii ngay wax nii man xam naa ne moom pare ngeen bu yàgg moom waaye fi mu doon nii mbër boo ko doon gën a ñaax ci lan ko koy gën a dolli fi mu doon nii. waaw mu gën a fonk entraînement am ndax kenn ki la bëgg li nongoloo doon wax rek jar na daw ba dee ngir ñu la bañ ndax olof Njaay dane yoonu bànneex boo gis yoon ba dafay tiis boo ñimee bànneexu boo ñimewul doo bànneexu. waaw di nuyu waa Mari Fara sama gaay yooyu nga xam ne fa lañ nekk ak waa Nete Bulu ak waa Kolda nga xam ne yàgg naa fa xam naa fa bu baax ak Tamba nga xam ne abattoir muy sama koñ bu baax di nuyu kilifa diine yi fa ne ak imam yi fa ne ak imam abattoir bi maa ngi koy ñaan mu ñaanal kii nga xam ne mooy bébé Jackson si combat bii mu jublu yàlla defal ko ci ndam bu baax a baax ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw. ndeysaan loolu am na solo loolu kontaan na lool xam naa nag bala may tàmbali rek ma tàmbali ci borom bataay ji rek waaw moom it moom li muy jàmb neex na lool de ah waa doom day bëgg na de. waaw delloo bëggee. ba yaa ngi am jàmm. sant yàlla bu baax. loo ñu wax mbër. waa mbër maa ngi moom ay lonko lañ. bu baax sax maa ngi ñoo bokk benn néeg bu ñuy fanaan. damay teg tànk ma ne ko mbër teg ma sa tànk attanu ma waaw lu leer laa lay tegal lu ma mënta moom ko gënal barke Serigne Babacar Sy parce que dafa nekk nit koo xamante ni gëm na boppam nangu na liggéey te en plus man du ma ko jay dama naa ko mbër dugal nga liggéey. mais foofu ma laaj la ndax nekk ak mbër neex na wala neexut. non neex na ci bépp côté parce que lu tax mu day ñëw di entraînement jënd reer bu doy ñëw woo sama rakk bi ak man ak keneen ñu kaa leen ñu reer su ko neexoon mu tëju fenn mais du ko def mais kon loolu ku yaatu moo koy def te bu ko neexoon tamit jaay ñu doole wala di xeexaw ñun di xuloo ñun dama koy saaga lu ne laa koy wax mais da koy tenir mais leen lañ koy ñaanal gudd fan ak wér la ak mboolem jullit man gëm naa ne lu nekk ci kanamam ku fa taxaw mu tëll combat bu mu bëree du bëree 3 secondes ba jaag ni benn combat lañ bëree ci 12 secondes 12 minutes. yow mbër buy bëree bu arbitre soufflé yow mbër foofu looy yëg ci yow. man dinaa tiit waaye xam naa ku ma yóbbu mooy kan. gaynde laa yóbbu man du ma yóbbu ragal man du ma ragal. ak sëñ Babacar man du ma ragal. mais est-ce que xam ngeen ne kii di ñëw nii combat bii gaynde lay bëreel de. gaynde lay bëreel de. waaw kenn lu mu mënti doon rek. da ko fiy fekk. man leer na ma kii moo gën a doon tarkindaa. muy wax ni. barke Serigne Babacar Sy. xol laay waxee ci damaa xam lu nekk si moom.
barke yàlla lu ne bu nekkoon ci moom tamit mën naa nekkul ci moom parce que moom man du ma jay doomu aadama bu liggéeyee ku taxaw ci kanam mu tël ko am na doole xale la xale bu ndaw la morom booy bi la moo gën a doon. mais foofu li ma lay laaj ba mbër ñi mën entraînement bu baax a baax a baax. ñeme na bu wér-wér. yaa ànd ak moom dem yenn saa entraînement wala. yenn saa damay jugee yàq sama liggéey dagg ci digg liggéey bi 5 heures jot ma dagg ko dem seetaani ko démb su deful erreur damay mer génn bàyyi entraînement bi ñëw war am na ñoo xam te waruñu ko daan say contact bu jàppantee ma xam ni ku mu jàppantee gars yi lay entraîner mais xam nañ ñàkkul doole ñàkkul kattan bu ko tegee ci ful ak fayda nangul liggéey rek ku taxaw ci kanam mu tëll la ku taxaw ci kanam mu tëll la dem yoonam te du yàgg yow 3 secondes mën ñu dépassé ak moom. 3 rek 3. ñun combat bu gaaw rek benn jàppante la ñuy songoo. benn rek. incha allah ci combat bi di ñëw. man maa la ko promettre. waaw benn jàppante la ma ci am defal ko bagage. kon yéen a ko déggandoo sa waay nee na ma benn jàppante lay doon combat bi di ñëw ah kon xaaral ma jàll ci sama doomu ndey rek waaw waa doomu ndey nuyu na la. fay na la bu baax a baax a baax maanaam jàmm bu baax a baax mbër moom ku yaru la sama morom la ku yaru la bu mu ñëwee fi daa oyof boppam wàccee boppam doon am personnalité bu wóor xam ni moom champion la quoi ñoo koy ñaanal rek combat bi ñëw yàlla na ko yàlla may ndam si bak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. amin waaw ki ci topp rek sama doom ndey ji xam naa moom it ma laaj ko ci mbër rek doom ndey. waaw maa ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay bu baax di nuyu bàcc bu baax nag te xam ne li mu def nii lu am solo la parce que yaakaar naa ne tamit mbëri ndaw yi amuñu lu lii quoi ndax ñoom ñoo mën a ñëw feeñal leen ñu mën a nekk ay champion mais bala maa jàll nag damay sant sama gaay la ñoom Dolfu ak ñoom Assane parce que ñoom ay mbër lañ comme moom mais dañ ciy sonn bu baax a baax bu amee combat dañuy sonn ci entraînement yi sonn ci contact yi open press dañuy ñëw bàyyi seen coono te ku ne xam ne tey jour liggéey la mais dañoo bàyyi seen liggéey ñoom ñëpp ñëw ànd koog bis bi. mais yéen tamit boobu ba léegi gis nañ leen da ngeen a bàyyi seen yitte bàyyi seen liggéey xam nga daw ñëw jàpp ci bis bi. waaw ñun moom loolu moo ñu war parce que mbër lamb arène bale boolewuñu parce que dañoo yàgg ñun ak moom parce que tamit man caméra yi du ma tiim may wax loo xam ne gëwuma ko parce que yaakaar naa ne ku ma xam ci direct nga ma xam ku ma xam ci jubal ak dëggal nga ma xam parce que man du ma ànd ak kuy tooñ te du ma ànd ak ku tàppet te du ma ànd ak ku dul jàmbaar parce que li tax ma wax loolu mooy combat bi passé daf cee yoroon digg lu méttee mais saa bu ma waxtaanee ak moom ne ko combat bi man de diglee ma jaaxal mu ne ma booy la ma la waxoon rek chaque jour su ma demee naa la ko assuré saa bu nekk dama koy neexal di ko dig naan ko soo gañee combat bi dig naa la nangam pour rek bëgg mu yokk jàmbaar yi. parce que mbër boo xam ne da ngaa nekk ci yoon di dem il faut tamit nga bàyyi xel baax di yokk say entraînement parce que man li ma koy wax chaque jour mooy ma naan ko yow kenn ñi ma wut a jàkkaarloo wax la wax bu ñaaw wala wax bu ñagas ñun ma ne ko ñun nii ñooy daj coono yi. allo. waaw maaleykum salaam. waaw sant yàlla baax tons. waay sant yàlla baax ñu ngi jàmm baax. dëgg la waaw. ndeysaan dëgg la. waaw jërëjëf. waaw léegi baal xaaral ma jox la sa jarbaan nga wax ak moom. mbër waxal. allo waaw tons. maaleykum salaam waaw tons. waaw ma la mbër. sant yàlla bu wér kay sant yàlla bu baax. waaw moom la de. waaw ñu sant yàlla bu baax a baax kay. waaw tey gars moom tey dañu fee teew ni ma defal benn émission mooy loolu billaahi. waaw waa nijaay looy dénk sa jarbaat rek. ndeysaan waaw. dëgg la. ndeysaan dëgg la waaw suukar saa tax de déggal loolu waay ndeysaan ndeysaan waaw
ndeysaan ndeysaan dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la ndeysaan ndeysaan waaw xam naa toos kàddu gu mu jige rek looy tàggoo ndeysaan waaw dëgg la ndeysaan amin waaw jaajëf ok jërëjëf ndeysaan acca waaw kookoy sunu toos ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci moom lool di wax ne wax jooju moom wax am na solo lool waa mbër xam naa looy wax ci toos rek waaw tons moom wax dëgg yàlla moom borom baax la quoi na su ma demee ba yëpp maanaam mën naa ni moom la xam nga rek moo jàpp sama loxo dem ba ci bàcc xam nga yaatal ko waxal ko ni sama jarbaat sama open press bi ma njëkk a def bàcc moo ko filmé xam nga te moom moo si jàpp ànd ak moom dawal oto ba fii xam nga ñëw jàpp ci billaa wallaay jàpp ci su ma demee place am moom it xam nga mooy boole ay nit yu baax di yëkkati xaalisam di may maam xew ma ci dara barki alxuraan te sëg daf may teg loxo waaw lii nag xam nga rek maam du doon loo xam ne lu bees lay doon ci moom te xam ne nii yëg maam lii yëgee nga la mën a doon xam nga woote téléphone affaire yooyu noonu maam néew fi mais xolam a ngi fi waaw ndax tey mu def nii rek mooy loolu mbégte la moo ko ñaan yàlla jaamu amin waaw ak xéwal amin waaw ndeysaan xam naa ñu ngi woon sama doom day rek doom day fi nga nekkoon baax na lool waa xam naa da nga koy jéem a tëj rek waaw man moom xam naa li may tëjee sax mooy dama koy gën a soññaat di ko gën a ñaaxaat di ko gën a wax ne ko mbër bu ndaw la na góorgóorlu bu baax a baax parce que xam naa ci moom loo xam ne nii moom jàmbaar la parce que damay ànd ak moom bu baax xam ci moom lépp parce que mbër moom ñi ma mën a nettali mbër bëriwul parce que man duma wax lu ma gëmul parce que sama gaale ngi ne soriwul dara mais yàlla xam na ne moom jox na ma cër te dama koy faral di ko wax su ma demee ba xamatuma ci yow dara suba ma toog sama kër nag parce que tamit man noonu laay dundee ak nit parce que man tamit bëgguma wax ci nit te xaw ma ci nit dara parce que yaakaar naa tamit lu ma wax ci moom dama koo xam képp koo xam ne xam nga koo xam ne mën na koo dimbali parce que buñ ko jàppalee moom rafet nañ jot ne mën naa nekk champion parce que mu ngi ci yoon woowu maa ngi sant bu baax nag di gërëm bu baax acca jaajëf doom day loolu mu wax noonu am na solo lool na ci waa Kër Mbaye Fall gën a jàpp bu baax a baax a ko wax kon doom day xam naa ñi teg ci doom day rek waaw doom day waaw bëgg naa leen gaañ waaw mbër moom champion la quoi xam nga mbër moom ñu ñooy ànd guddeeg bëccëg man moom Kéré Dégol ak Khalil waaw bu amee combat gars yi duñ nelaw xam nga nekk si bagage yi fu nañu dugg fa quoi xam nga ngir lan ngir ndabam kon dañ koy ñaan rek làmb ji ñu jëm ñu dañ ko bokk suñuy nawle waaw na def le tout pour gagner ko loolu moo ñu sigil quoi waaw loolu laa am lu ma koy ñaax rek waaw. acca jaajëf doom day kontaan nañ ci yow xam naa waaw baal ma jël sa waay rek xam naa waaw kaddu yow wax ñu dara ci mbër rek. waaw mbër moom sama lépp la mun naa ni sama lépp la te man tamit maa koy. mais yow yaa rabal mbër de ah. non maa koy toogal ci mukaay tamit. yaa koy toogal ci mukaay waaw noonu la demee. yow dégg naa la ngay rab léegi lu rab bu garaaw. waaw damay rab rapport laa. loo génneel mbër may ma ci loo génneel mbër. bañal loolu après ñu dem loolu noonu mais mbër moom suñu lépp la waaw suy bëri. yaa toog ci cumukaay bi. waaw maa toog cumukaay métti na wala méttiwul. toog ci mukaay waaw loolu moom yombul moom métti na trop parce que toog ci mukaay amaana boo dajee kumpa rek doo ko mun a def aussi tamit bu mbër di bëre doo am benn temps maanaam si jour combat bi lépp doo am temps mais lépp rek waaw moom moo ñu ko jaral. te mbër ñun lu ne lañ koy def man mii rek lu ne laa koy wax lu ne billaa wallaay talaay mais mooy loolu noonu xamal rek sama mbokk la ñoo bokk ndey nag waaw noonu la demee. ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ma jege rek sama champion bu si ni waa mais mbër ñu ngi lay nuyu baay. ñu ngi lay fay lu bari saay xam naa ko bu baax yàgg nañoo ànd nañ mbabat fu ne mën ak moom mais moom borom baax la quoi musuma seetlu fu mu meree moom. xol bu rafet la yor bu ko yàlla fayee xolam mën na am lu ne si làmb barki alxuraan bëre bi nekk si moom gisaguma ko sax mu bëre ko fii barki alxuraan. mais doom day loolu ban façon bëre nga gis si moom boo xam ne bu xaw a xarañ ba bëri bu xarañ nga day. kii def gaan kii mën naa ne igre bu mu daj moo fa daa ko bëre. barki Serigne Touba man damay contact bu mu yàgg ma gis ko mu def lu rafet ma bàyyi toog di ko seetaan bàyyi mu weesu ma jàppante ko essayé loolu
bilaay dafa mën a bëre. kon daal li ma bëgg a xam yaa ngi jàng ci moom lu bari daal yow it. waaw noonu la demee dama ko siiwul bu baax kii champion la barki alxuraan amaana sax booy yi nii si kii ànd nañ babat fu ne barki alxuraan booy des fois da ngay gis booy bu bëre ñaaka xamoon ñu bëgg a dugg si laamu ji yàqu mais day calmer booy amul problème barki Serigne Bamba borom baax la Serigne Fallou. acca ndeysaan loolu ngeen dégg am na solo lool ah waaw xam naa ne nag fi mu toll nii émission bi ah mi ngi bëgg a jeex xam naa dañuy jox mbër rek mu kaddu cant ngërëm xam nga def ay kaddu yu mujj ah waaw mais mbër wala Baye Gora Baye Gora kaay rek waaw xam naa dañoo nekk ci càppaandaw ga ci dañuy tàggatoo rek waaw dañuy jox Baye Gora bu jeexalee rek ñu jox mbër tàggatoo ñu tëj waaw Baye Gora. ñoo ngi delloo ziar bu wér. loo ñuy wax ci mbër mi. waaw non gannaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi di gërëm. sant yàlla julli ci yonent bi gërëm suñu ñaari waajur di gërëm suñu Serigne Babacar Mbacke waaye Amidou Mbacke ak Muslim Mbacke Khadim Mbacke ak Sidi Mbacke mu ndaw mbër moom li ñuy wax ci moom mooy bu ñuy wax nag moom dañuy sawar wax ci moom parce que nekk na mbër moo xamante ni 21h dina fekk nga tëdd rek man damay sawar ci say affaire te aussi tamit dañoo dem waalo toog seen kër papaam ak yaayam yëpp ñu ko toog waxtaan ba si yàgg ñu ne ma xale bi dañ la koo dénk dénkaane nag dafa foor te aussi tamit yu mbër yi di mag yi di am tamit Balla Gaye Modou Lo Eumeu Sène boobu mbër ji Tapha Tine lépp nag am na ko parce que mbër moo xamante ne xamoo fut saafara du jógee li ñuy takk ak li ñuy naan ak li ñuy diwoo yëpp xamoo fu muy jógee dem entraînement ñëw te heure bu jógee entraînement tamit muy néew muy bari tamit li ñu yor nañ ko bokk ak moom jox ko ni ko demal jënd reer waaw. kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax kooku mooy Baye Gora léegi Baye Gora kon loo koy dénk rek. dégg naa sànq mbër ni nag moo dàqee bëri ci écurie bi am na ñu ko ci gën a tàng am na ñu ko ci gën a tàng nag waaw. ma jàpp nee naa ko la tànk nag arbitre soufflé wul nga daw attaqué dóor gauche droite daw jàpp daan pour man defagoo dara ci làmb man loolu laa bëgg mu def ko gauche droite daw jàpp daan ñu ñibbi li ma koy dénk nag moo di xam ne defagul dara. làmb nag boo bëree doonte yàlla defal na ko 3 sorties 3 victoires bu la yaakaaroon ne rek egg nga ca càppaandaw ga dafa goo dara ci làmb le temps que bëree goo grand combat gaare goo exercice wala ran sa raven jàppal dafa goo dara ci làmb combat bii di ñëw la ñoo ngi koy ñaan la yàlla may ko nam ci barke borom Tuubaa te nag nam naan demee rek lay demee incha allah. waaw kooku mooy toosam rek di ko jaajëfal bu baax di kontaan ba léegi mbër mais say kàddu yu mujj lan lay doon. waaw di sandaat yàlla wér di sandaat sama ñaari waajur di sandaat sama yaay wér waaw di sandaat sama yaay waaw ku sonn ci man la waaw ku sonn ci man la waaw di nuyu suñu waa kër di nuyu sama niyaay mi fi fekkoon sànq di nuyu sama mère ñoom mère Yaram Mbaye xam nga sama mère waaw sama yaay yaa war a am ay ñoom Ndeye Dioune ak suñu jéegu kër yi ñoom Kole ay Fatou borom ceeb yi neexee waaw maa ngi leen di béy bu baax waaw di sandaat tamit waa Kër Mbaye Fall wér-wér di bëgg waa Kër Mbaye Fall wér-wér mën naa ne yàggu ma fi nag mais wax dëgg yàlla heure bu ma jógee ñu jug mën naa ne waaw nga débuté rek xam nga am leen li maanaam dafa jafe waaw surtout maa Kër Mbaye Fall bii nii kon maa ngi sandaat yàlla bu baax di sandaat waa Kër Mbaye Fall wér-wér di leen wax nag ñu gën cee teg loxo xam rek làmb yombul quoi chaque jour xam nga ak li ngay dégg ak xam nga mooy loolu noonu. ak ñu waaw dafa métti daal làmb waaw di leen wax nag gars yi gën si tegaat loxo sama gars yi waaw sama gars yi nag maa leen di bégg bu baax gis ay Kayre ay Cheikh xam nga suñu waa équipe mooy booy bi Karba ak sa waay mooy loolu ak sama targindaa bi waaw kii moom wax dëgg yàlla bu ma ñëwee fii ba léegi xam nga waaw maa ngi moom ay ànd gis nga dégg waaw maa ngi moom ay ànd guddeeg bëccëg mais maa ngi gaawaat sama gars yëpp waaw di sant ay ñoom Papa Gora ay Baye Madior xam nga di sant sama gars yëpp ay ñoom Papis xam nga mooy loolu noonu waaw di sant ay Papa Ndiaye waaw Papa mooy loolu di ko gërëmaat bu baax xam nga di santaat waa marché mooy loolu noonu di sant sama gars yëpp waaw di sant ay ñoom top 5 ay ñoom maay sama garaaw yooyu noonu mooy loolu ay ndigal gars yëpp mooy loolu maa leen di bégee waaw li leen wax nag sànq combat bi la 7 la open presse bi nag la 5 lañ koy def waaw bëgg nañ ngeen defaat teew mooy loolu noonu jàppaat ci waaw waaw di woo gaa yëpp waaw maire ak Abdou Karim Sall ak xam nga gaa yëpp maa leen di woo ñëw teg ci loxo ay Idi Makolo ay Mulo Diop ak kii nu mu tudd Badara Lo waaw maa leen di woo ñoom ñëpp ay Dugare waaw maa leen di woo gaa yi teg ci loxo waaw ndax la set bi xam nga rek maa mu nekk combat boo xamante ni man damay wax booy sax man combat bii nii man combat bu ma jaral la te bii nii la ñu xam ni combat yi xam nga rek yi paase yëpp maa dama doon làmbatu nii rek
mais bii mooy làmb. bii mooy làmb te bii mooy làmb joo xamante ni pour man moom moo mën a yóbbu ci kanam. incha allah rabi lu koy wane ma am jom fu la fayda xam nga kon jeex na kon kay pour man làmb ji daa jeex bu yàgg sax. billaahi ndax xam naa ne bu dee bii leen may jàpp yaakaar naa ne bii leen pare nañ bu dee bii rek moo tax ñu may jàpp barki alxuraan mooy loolu noonu. waaw yaa mën a xam maa ngi gërëm sama waa waalo nag waa waalam waa Ross Béthio waa Ñiic xam nga waa Dagana xam nga waa Mirina waa Mala xam nga waa Ndim waa Joor maa ngi gërëm gaa mooy loolu waaw waaw maa ngi gërëm gaa yéen wax leen waaw Nguña Mbaye ak Mamilo waaw di leen sandaat yow waaw bàcc moom wax dëgg yàlla aw ma fayam barki alxuraan mais noo gisee ci site bu mag bi BND production noo ko gisee. waaw wax dëgg yàlla li moom barki alxuraan sa kaw sa kanam ak laa wax ndax ma rek maam loo xam ne daf new fi pour xama pour lu jàppale jaamu yàlla yi gis loo xamante ni tey maam war nañ koo mën a yëkkati ñu dem dox ci wax ci ba loolu noonu maam tey ndax li ngeen ma defal nii rek dafa rëy xam nga am naa fi open presse ngay ñëw filmer ko dugal ko ci xam nga mooy loolu noonu gars yi tey képp ko teewloon yaa ngi koy seetaan mais loolu maam war na du coobare loo xamante ni maam lépp ak jëmm ji la tamit xam nga jëmm ji bàjj billaay wallaay waaw ak sama tons xalifa tamit waaw wax dëgg yàlla ma koy woo saa damay mais kon da ngay wax say fans yéen yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel di leen seetaan ne leen nan bu ñu duggee YouTube nan tàppe BND production di ko tàppe di ko seetaan bu baax a baax. waaw sama gars yi moom dëgg yàlla sa waay da leen envoyé affaire yi te bu leen nga envoyé gars yi ñu toog di ko seetaan mooy loolu di leen waxaat ñu gën a ñaax xam nga di leen gën a ñaaxaat mooy loolu noonu ñu gën see dugg ndax ma rek ki lay jàppale moom pour man jàppale rek moo koy fay nga jàppale waat ko moo lay fay quoi waaw te waru ñoo mu gën a bàcc waru ñoo gën a mën a gore waaw yëkkati wuñ xaalis jox yëkkati wuñ dara joxu te mi ngi ñu defal loo xam ne tey maam mbégte la waaw dama ko ñaanal yokku ba yëkkoo BND TV nag xam nga waaw dem waaw BND waaw production xam nga suñ borom kawel ko ba mu romb ay TFM lépp barki axoon te suñ borom mën na ko ndax pour bàcc xam nga borom xam rek xolam bee rafet yaa mën a xam acce ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci moom tey dañoo ñëwoon tey fii ci diwaanu Kër Mbaye Fall Kër Mbaye Fall benn quartier bu naan tool Yaas fekk fi benn xale boo xam ne xale bu am talent la xale bu am jom xale bu gëm boppam xale bu bëgg li muy def xale boo xam ne bu ne nder ci stade bi waaye tribune bi dañuy jóg xale boo xam ne dafa maam bi ñu jaaree ci koñ bi man sama yaram dafa daw vraiment damay gis paa yi ak maire yi ni mel ci xale bi kon li ma koy gën a encouragé rek mooy na góorgóorlu gën a xam fi muy teg tànkam bu baax a baax bi ma duggee léegi ci marché bi sama yaram dafa daw ndax man damay dund làmb te làmb rek lay dund waaw lii ma gis nii dama la koy gën a ñaax mu góorgóorlu bu baax a baax di ko wax ne lépp lu mu doon def rek na ko gën a yokk kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di kontaan ci yéen rawatina yéen ñiy seetaan ci site bu mag bi ci BND production ñàkk koo seetaan wuur kon xam naa dañu leen defal jàmm ak jàmm ci beneen mbër boo xam ne fu ñu jëmaat kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di kontaan ci yéen wasalaam open press bi la 5 la kon jaa ngeen jëf dal seen kaw